asalaamaaleykum gars maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis sur vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. tey nag dañuy ñëw ci présentation li nga xamante mooy paramètre avancé parce que tam boobu ba léegi ñu ngi wax ci YouTube mais paramètre avancé ñu bëri des fois dañuy jaawale paramètre bi nekk biir YouTube Studio pour paramétrer canal YouTube ak paramètre avancé. des fois dañu bëri dañu ñëw dañu dugg directement paramètre avancé après man de dugg naa paramètre mais gisuma ak li nga wax ma ñëw la def ci vidéo pour ñu xam ne paramètre avancé yi ak paramètre YouTube Studio bokkul waaw ñaari affaire yu bokkul la. paramètre avancé boo ñëwee nga cliquer sa logo nii automatiquement moo nekk nii mooy paramètre bii ngay gis mooy paramètre avancé en même temps moom moo nekkaat fii ci suuf tamit moo nekk fii ci suuf toujours ci sa canal moo ñëw boo cliquer fii ak nga cliquer fii ñooy bokk fu ñu lay yóbbu voilà loolu la soo cliquer ci sa logo. toujours yaa ngi ñëw si nga mu defal la sa chaîne boo bëggee ñëw si sa chaîne fii ngay cliquer boo bëggee ñëw ci abonnement payant yi maanaam bu fekkoon YouTube Premium dafa dox fii Sénégal nga am ay abonnement yoo ci def wala bouton souscription yi am ay abonnement yoo ci def boo cliquer abonnement yi da la koy génneel fii comme ni ngeen ko xamee mooy booy pour nga dem YouTube Studio fii pour nga changer compte bu fekkee da nga am compte yu bëri yoo xamante ni par exemple tey email bi da nga ci connecté ci ay compte yu bëri yu bokkul nga ma ñëw ci Galsen Tube bi bëgg a dem par exemple ci wax ma bi mën naa cliquer fii su ma cliquer gis nga daf may indil yeneen compte yi nga xam yëpp ñu ngi fi nga choisir bi nga xam ne si nga bëgg a connecté wu nga connecté wu si voilà. léegi boo ñëwee si bii suuf mooy pour boo bëggee déconnecté fii boo pour nga déconnecté wu la si YouTube fii apparence bi la boo xoolee sa YouTube bi thème bi dafa ñuul fii ngay changer apparence bi su ma ko defee nii defoon naa ci vidéo quoi thème clair nga choisir thème clair gis nga YouTube bi léegi weex na. mais comme man préféré wu ma lii parce que si bët yi toujours maa ngi ci ordinateur bëgguma mu def ay effets yu baaxul samay bët moo tax toujours damay dem ci li nga xamante ni moom mooy changer thème bi fii apparence bi thème bi def ko thème foncé ce qui fait que YouTube bi day ñuul day wàññi luminosité bi du yàq sa bët. fii boo bëggee changer langue bi fii ngay ñëw boo bëggee changer pays bi fii ngay ñëw nga cliquer nga choisir ban pays la mel ni YouTube bi fa la nekk fii paramètre moom la ñu mujj parce que fa la ñuy ñëw après dugg si parce que moom daa am ay détails. fii sa coordonnée si YouTube bi soo cliquer fii da la fay yóbbu fii bouton aide la bu fekkee da nga am yu loo bëgg a xam ci YouTube foire aux questions yi mu yóbbu la fa fii boo bëggee envoyer commentaire fii boo bëggee def raccourci clavier fii pour activer ak désactiver mode restreint voilà ñu xool ko pour expliquer la ko gis nga ce mode permet de masquer les contenus susceptibles d'être réservés à un public averti. aucun filtre n'est fiable à 100% maanaam mode restreint bi soo ko cliquer daf lay permettre li nga xamante ni maanaam xëy na tegul ci yoon ak yooyu boo defee YouTube da koy nëbb du ko feeñal waa bépp vidéo bu mu sentir ni vidéo bi am na lu ci normal rek yow doo ko gis du ko feeñal mode restreint loolu lay jëriñ voilà. léegi nag yooyu yëpp wax nañ leen ko mu ñu ñëw nag ci bi nga xam ne moom mooy affaire bi muy paramètre avancé bi bu ñu ko cliquer fii la ñuy indi li muy indi mooy information compte bi la lay jox boo xoolee fii defal na la sa turu canal defal na la fi mun nga ko modifier ci Google boo cliquer gis nga da lay yóbbu si sa compte Google soo bëggoon modifier turu canal bi xam nga mën nga ko modifier fii soo bëggee modifier profil bi ak information yi nga xamante ne moom moo nekk ci li nga xam ne mooy canal bi voilà loolu lay jëriñ. bu ñu ñëwaatee ba léegi si même page bi gis nga mu defal la fii état et fonctionnalité boo ko cliquer da la si yóbbu automatiquement nga dem ci état et fonctionnalité. ci YouTube Studio la lay diriger tout droit gis nga ma dem état et fonctionnalité moon la voilà fi mu nekk ci YouTube Studio moo ngi nii gis nga mu jox la information yi voilà léegi boo jógee foofu ñëw mu afficher les paramètres avancés fii nga cliquer fi ak nga cliquer fii ñooy bokk fu mu lay yóbbu voilà nga cliquer paramètres avancés ak nga cliquer afficher les paramètres avancés ñoo yem. léegi nag avant ñu leen koy wan moom la ñu mujjee comme moo nekk ci suuf fii ci liste bi moo nekk fii moo nekk ci suuf moom la ñuy mujjee duñu leen ko njëkk wan voilà moom la ñuy mujjee. léegi bu ñëwee fii lu mu ñu defal mu afficher ou modifier les paramètres de votre compte maanaam fii boo cliquer daf lay yóbbu ci paramètre sa compte ba léegi comme si sa compte Google la yóbbu fii boo cliquer mu yóbbu la YouTube Premium mais YouTube Premium doxul fii ci suñu dëkk yi muy Sénégal. waaw moo tax ba léegi sooy duggee ci vidéo canal nit ngay mën a télécharger ay vidéo pour mën ko seetaan hors ligne YouTube Premium bi doxu fi moom lii loolu la defal fi doxugul amagul Sénégal voilà. léegi boo ñëwee fii ñoo ngi woon compte léegi ñu wàcc notification gis nga par défaut dama lay demander nag toujours notification YouTube ni mu la ko defal nii nga bàyyi ko noonu voilà man noonu laa koy def parce que da lay def par défaut information yi am sa compte yëpp
ñu lay envoyé email di la ko wax mën nga bàyyi noonu par défaut jaru nga ci changer dara. fii boo ñëwee lecture et performance voilà fii itam mën nga bàyyi nii par défaut YouTube ni mu ko def nii bàyyi ko nii par défaut parce que fii ji nga fiche information yi génn sa vidéo yi la fii sous-titres yi am nga possibilité boo ko désactiver mu denc sa canal fii si sous-titre automatique la soo amee possibilité def ko bu dee nag da ngay def vidéo bu am olof nga koy def naa du amay sous-titre automatique mais bu dee français anglais ak langue yooyu dina ko am voilà. fii format yi nga xam ne moom la vidéo yi su ko nit ñi seetaan format yi muy génnee la waaw bi boo choisir bi résolution bu mag la dafa dina am ñu muy arranger ñu arrange ça dépend ci sa doole connexion ak sa doole ordinateur bii moom moo gën a résolution moo gën a tuuti mais lu ci mën tam daal bàyyi ko automatique bii mu nekk par défaut bu ko defee YouTube mooy xool sa matériel li mu déppool mu indil la résultat boobu voilà kuy seetaan vidéo yi parce que lii ci qualité vidéo yi la concerné moo tax mën nga ko bàyyi fii YouTube recommandé moo tax bi la defee automatique mi la def lii nag lañ santaane voilà boo defee nii rek yow say fi bopp la mais ñun lii lañ santaane nga ñëw fii confidentialité fii li nga bëgg a garder privé ak li nga bëggut a garder privé par défaut mën nga ko bàyyi nii man nii laa ko bàyyi muy samay playlist yi nga xam dama ko créé man maay décider playlist dama koy def public wala dama koy def privé playlist yi nga xam ne dama jël ay vidéo yoo xam dañ maa intéressé YouTube ma dugal leen fa denc leen fa dama koy def privé loolu man la concerné playlist yi nga xam nag samay playlist yu am ne par thème yi may def vidéo ci sama canal ma bëgg ko def par thème yooyu ma def ko public nit ñi mën ci am accès loolu la lay demandé fii mu defal fii itam yow canal yi ngay abonné da ngaa bëgg mu nekk privé wala da ngaa bëgg mu nekk public fii nga koy coché su ko defee yépp day nekk privé par défaut daal bàyyi ko nii su fekkee da nga fay dugg itam nekkul nii dama lay demandé nga def ko nii parce que lii mooy yoon playlist privé warul nekk public vidéo yi ngay aimé di ko dugal ci benn playlist warul nekk public sa canal yi nga xam tam yaa ngi fay abonné warul nekk public voilà loolu pour man mais ku mu neex tam mën nga def public mais damay recommander ku nekk mën nga ko bàyyi nii par défaut mu nekk privé soo ñëwee tam nekkul privé mën nga ko def privé parce que loolu moo gën bu ñëwee fi compte connecté lii pour gamers yi lay concerné ñii ne dañuy def jeu vidéo voilà ñoom lay concerné mën nañ associer seen ay canal ak yeneen site yoo xamante ne dañuy def ci ay jeux vidéo pour di mën a suivre site yooyu ci seen canal YouTube voilà mais bu fekkee defoo ci gaming de professionnel ci gaming jaru nga koy associer voilà jaru nga ko bàyyi nii mais bu dee da ngay def gaming benn bu ne fii ngay ñëw nga cliquer après boo cliquer comme ni exemple mu demandé la mais compte de marque mun ko compte principal rek moo ko mën nag voilà mu demandé la da ngay associer nga cliquer fii nga damay associer mu defal la poursuivre nga cliquer fii boo cliquer lu mu lay demandé après nga connecté wu nga dugal sa email sa mot de passe pour mu connecté la ci canal bi nga xam ni site internet bi dafa am plugin bu ñu ci def pour ngay mën a suivre site bi voilà mais ñooñu la concerné comme defuñu ko ñun ñu bàyyi noonu fii mu defal la regarder sur un téléviseur bu dee da nga bëgg seetaan sa li nga xam ne sa YouTube ci télé voilà bu njëkk ba da nga daan jël code télé bi dugal ko fii mais ci nga YouTube da koy dindi parce que wax na ko fii les associations qui utilisent un code TV seront bientôt supprimées ma système bi lañ koy dindi système beneen bi ñuy bàyyi mooy système bi nga xam ne moo nekk nii ñu cliquer fii pour gis ko système wifi la voilà smart TV yi nga xam ne am nañ possibilité de connecter internet ak appareil yi nga xam ne mën nga ko jënd pour connecter ko sans nga utiliser sax système bi am na système boobu mën nga ko connecter sans bii benn appareil booy jënd la monter ko sa télé di nga ko mën a def sans affaire bi voilà mais daal nga xam ne fii connexion bi la concerné dara ñu fi dugg jox ay détails parce que lii ñu bëri duñ ko utiliser léegi gis nga ñu ñëwaat ci fan facturation et paiement léegi gis nga ni mu weexee nii parce que dañoo ñëw fi ñu connecté télé bu ñu arriéré dañuy yóbbaat ci page bu ñuul mais benn page bi la kase changé wul voilà nga xam ko léegi fu ñu ñëw facturation et paiement nga cliquer fii boo ñëwee facturation et paiement mi ngi nii bu fekkee da nga am compte yoo xam ne dañ fi abonné parce que amuñu amul benn compte bu ñu abonné di fay ci YouTube bu dee dafa am chaîne yoo xam ne da nga ci abonné di fay wala YouTube Premium wala yooyu léegi fii la lay defal information yi man nag abonné wu ma ci benn système ci YouTube di fay voilà loolu moo tax dara affiché wul fii nag paramètre avancé gis nga bi ñu la doon wax sànq mooy ñëw fii ngay cliquer paramètre avancé gis nga boo ko cliquer fii la lay indi fi mu lay defal sa ID utilisateur bii nag mooy ID chaîne bi su comme mooy korog bi ñu leen di wan booy personnaliser lien chaîne lii moom mooy tege ci youtube.com bi waaw youtube.com/c/ lii moo ciy tege boo xoolee lan mooy seen différence UC bi kese mooy seen différence UC bi moom la bii amul loolu kese mooy mais li ci des yëpp ñoo ko bokkule voilà moom mooy seen différence boo xoolee fii lu mu la defal par défaut chaîne bi connecté wu moo di nga Pape Mor Lo Galsen Tube bi la sa URL personnalisé ji nga mooy feeñ fii bu dee def nga ko URL personnalisé nag mooy lii nga xam ne moom lañ def fii par exemple boo xoolee gis nga canal bi nekkatul youtube.com nekk ay symbole ak ay lettres mais gis nga Pape Mor Lo la mooy canal Galsen moom laa ko personnalisé
soo bëggee xam nuñ koy defee flèche bi boo ko seetaanee angle boobu dina am vidéo bu fi génn wala point i bi ci angle bi soo ko cliquer dina la yóbbu ci vidéo bi nga xam nan ngay personnaliser sa lien canal. fii boo bëggee transférer chaîne bi mooy transférer chaîne bi ci compte de marque luy loolu mooy maanaam canal bi da nga ko ubbi ci email ak mot de passe bi nga ko ubbi par défaut bi mooy sa premier canal mooy canal bi nga xam ne da lay demander nga defar sa tur ak sa sant loolu mooy canal bi nga xam ne mooy canal principal normal bi. léegi beneen canal boo mënti ubbiwaat ci même email bi moom lay tuddee compte de marque waaw léegi canal bi su dee dama ko ubbi par exemple tey ci Pape Mor Lo def Pape Mor Lo si tur ak sant la lay officiel pour nga dugal ko léegi ma bëgg koo tel transféré ci compte de marque par exemple ma ubboon entreprise def Galsen te bëgg ci transféré léegi fii ngay cliquer pour transférer ko foofu mais inconvénient bi mooy nag da ngay perte day conserver titre canal beeg yooyu mais da ngay perte li nga xam ne mooy say vidéo yi nekk ci canal bi loolu mooy inconvénient bi loolu YouTube defaguñu loolu nga mën ko transférer pare garder lépp li nga xam ne intact moo nekk ci canal bi loolu defaguñ ko fii soo bëggoon supprimer chaîne bi fii ngay ñëw nga cliquer supprimer mu demande la nga dugal mu détecte email ne la nga dugal sa mot de passe ba xam vérifier yow borom canal bi yaa koy def nga connecté wu après mu dindal la beneen message ne la est-ce que wóor na leen da ngay supprimer canal parce que boo ko supprimer li ngay def kat mënatoo cee dellu ginnaaw nga confirmer ko après mu supprimer canal bi boo demee bëgg a récupérer canal bi di nga ko mën récupérer mais turu canal bi kese ngay récupérer continuer defaat ay mais vidéo yi ci nekkoon moom day yëpp day supprimer wu zéro lay nekk voilà. kon lii mooy li nga xamante ni mooy paramètre avancé vidéo bi kon fii lay yem ñu leen demande fekkee jàpp nga ne am na solo rek nga partagé ko ci réseaux sociaux yi ñe leen jot si di la wax tamit bu fekkee da nga am question am loo xam ne dafa desee leer ci yow mun nga envoyé message ci whatsapp bi au lieu ngay woote nag nga envoyé message ci whatsapp bi wala nga utiliser li nga xamante ne mooy commentaire yi bu ko defee buñ gisee message yi dañ ci jéem a répondre yi incha allah rabbi ñu ngi leen sant di leen gërëm seetaan bi nga doon seetaan di leen jox daje ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërëjëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.